dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Maïmouna Ndour Faye mi nu agressé opposition beeg société civile bi wéy di xeex ngir élection yi ñu tëgg ko la taa nguurug Macky Sall gee jeex waaye it lu waa d'amnistie bi bañ a jàll mooy li yéene kaay yépp daanaka xëyee waaye boo ci ubbi Maïmouna Ndour Faye ngay fekk ci xët gu njëkk ga Vox Populi ne Maïmouna Ndour Faye agressé wuñ ko doon bëgg a faat yéene kaay bi ne ca buntu këram lañu ko jamee paaka waaye loola imaamu quartier ba Ismaïla Diagne daf koo lëkkaleeg ñàkkum kaaraange ga fës ca seen gox ba buñ sukkandikoo ci yéene kaay bi ñu yeggee taxawaayu presse bi woote ñu ubbib enquête ca moomale mbir ka def jiléb njombe it nanu ko teg loxo daan ya war ca kawam ñu teg ko journal bi ne ngir jëmmal seenu jàppale ci Maïmouna Ndour Faye ñoom ñépp ànd nañoo koy politique yi démb dajaloo ca buntu 7TV ga mu jiite l'observateur ne borom 7TV kay barbari la jàkkaar lool Maïmouna Ndour Faye l'observateur ne jam nañu ko paaka ñetti yoon ca vidéo yéene kaay ba ne ñu ngi koy dégg mu naan woo leen taxi maa ngi ñàkk deret yéene kaay bi ne li ko dal nag ñépp ko ñaawlu journal bi jaaree noonu dellu si ci dundu Maïmouna Ndour Faye rawatina ak liggéeyam ba ca télé ba ca télé booba sax la jóge doon ñibbi ñu agressé ko yéenekaay bi ne gannaaw loola nag sûreté urbaine jël na enquête ba te ma ngay dox ci tànki ña def jooja ñaawteef enquête ne yëfi li mu ñaaw foo ko nat weesu na ko lâche et ignoble la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk laas ca xëtam gu njëkk ne ñu ñépp a ko ñaawlu indignation générale la ñu yéenekaay bay yeggee tribune ne barbarie bu kenn mënta justifier la lii dal ci kaw Maïmouna Ndour Faye buggaan a nga koy ñaawlu ne tentative d'assassinat la maanaam dañ ko doon bëgg a faat ma nga ca it tudd président Macky Sall moom buggaan jëm ci wàllu kaaraange gi ñàkk ci réew mi ca tribune googa juróom benn kuréel yuy saytu àq ak yelleefu doomu aadama ak di ko wattu ña ngay sàkku ñu ubbi enquête ci nu mu gën a gaawee kap it loola lay sàkku waaye nee na bu mu yem ci enquête na doon enquête bu mucc ayib yoon it la taskatu xibaar yépp ànd di sàkku ci le quotidien ne nanu ubbi enquête ñi def jiléb jëf ñu teg leen loxo Macky Sall ca booba lépp journal di ñaawlu li dal ci kaw Maïmouna Ndour Faye ne liberté de la presse dañ koo war a sàmm dañ koo war a aar premier ministre di dalal xel yi ne ñi def lii mbaa ki ko def yoon dina leen rëbb dina leen jàpp te daan ya war danañu ko teg ca seen kaw le soleil it yeggee ñu kàdduy njiitu réew mi ñaawlu lu ni mel te digg ne yoon dana ca def liggéeyam way politique yépp it le soleil nee na ñoo ànd naqarlu li dal ci kaw Maïmouna Ndour Faye boole ci ñaawlu ko taskatu xibaar yépp ci àdduna bi nag journal bi ne ña ngay ànd di ñaawlu ñàkkum kaaraange gi nuy xëyee di ko gontoo le réveil jaare ci agression wu Maïmouna Ndour Faye booba def xayma ci taskatu xibaar yeeg ni nu leen toroxale bundu xataal leen ci nguurug Macky Sall yéene kaay bi ne gileeg nguur kay presse baa ci gën a sonn journal bi dikk ci taskatu xibaar yi nu agressé taskatu xibaar yi nu menacé de mort maanaam ne dana nu leen faat taskatu xibaar yi ñu tëj kaso ak taskatu xibaar yi nu convoqué te leen waralu ko woon lu dul wax lu neexul nguur waaye yéene kaay baa ngay dalal xel yene Maïmouna Ndour Faye mënees naa jàpp ne mucc na ndax bakkanam newatut ci xortu gerte bés bi le jour ne bu muccee yi dalal na barbari yéene kaay bi dellu si ci agression booba ñu def ci kaw directrice bu 7TV journal bi dellu si ca kàddu ya Maïmouna Ndour Faye yëkkati gannaaw jëf ju ñaaw jooja ñu jëf ci kawam ceeb vidéo yéene kaay bi ne ñu ngi koy dégg mu naan wooy wol leen ma médecin maa ngi ñàkk deret yéene kaay bi ne lii nag waru koo bett moom Maïmouna Ndour Faye ndax bari na lu ñu ko menacé de mort maanaam doon ko dànqaafu ne danañu ko faat kon Maïmouna Ndour Faye lii yàgg na koo yor yéene kaay bi ne dànqaafu gi ci mujj mooy gi jóge ci ñañ tëjoon ca kaso ya gannaaw émission bi Maïmouna Ndour Faye def ak Ismaïla Madior Fall moom Maïmouna Ndour Faye nag bés baa ngi koy nataal la mu tënk ci kàddu yu mandargaal Maïmouna Ndour Faye mooy lim ne woon saa yu ma daanoo damay jugaat Maïmouna Ndour Faye mu tëdd deret jëwër ko l'informateur moom la fësal ci xëtam gu njëkk agression booba dal ci kaw taskatu xibaar bi yéene kaay bi la mu ca gis mooy weeru jigéen ñi ci boppam la nu salteel ndax ci ndorteelu weeru mars l'informateur ne ca la ñu agressé Maïmouna Ndour Faye le regard gis na ca kaw agression booba baat ban ca war a teg du lenn lu dul lâche Sud Quotidien ne yëf yi weesu na Maïmouna Ndour Faye liberté de presse ci boppam moo nekk ci danger révélation mel ni ku naan bu leen gaawtu Maïmouna Ndour Faye lii dal ci kawam mën naa bañ a jotee dara ak liggéeyam ndax ñàkkum kaaraange gi ci dëkk bi ñépp xam nañ ko waaye it gox ba Maïmouna Ndour Faye dëkk ñu bari ña ngay wax ni ñàkkum kaaraange moo ko lëmbe yi guddi libération mel ni ku koy dëggal ne kooka mbaa ñooña dal ci kaw Maïmouna Ndour Faye dañoo yóbbub saagam jël lépp lu ca nekkoon doog koo sànni ci bërëb ay pièces d'identité këyit lañu ko fa waccal yéene kaay ba ne enquêteur ya gis saag ba nag dàquñu leen waaye moomale mbir kàddu ya njëkk a yëkkati yéene kaay bi ne lu wuuteeg loola lañu wax ndax dañ ni woon ña def Maïmouna Ndour Faye mbaa ko def jëf jooja sàcc taxu koo jóg lum ca mën a doon yéene kaay bi ne section de recherche jël na enquête ba ngir lépp leer ka ko agressé nag journal bi nee na ñetti yoon la ko jàmpaaka gannaaw loola presse politique société civile ñépp ànd di ñaawlu li dal Maïmouna Ndour Faye Barthélémy Dias meerum Dakar bokk ci ñi ko ñaawlu moom daa mel ni xelam teey na ci yëfi ndax ma nga naan ca booba lépp journal ñépp xam nañu fi congo gi jóge greffier ya songoon bureau juge Mamadou Seck ba ñuy mandat de dépôt maître
Ngagne Demba Touré. Libération ne parquet santaane nañu jàpp ca ñett kañ njëkk a jàpp mooy maître Abdoulaye Mboup mi ñu def ci garde à vue démb lañu koy toppee mooy outrage, violence à magistrat et acte de nature à discréditer un acte juridictionnel. Journal bi ne bu weesoo moom maître Abdoulaye Mboup yeneen ñaari greffier parquet di procureur santaane nañu teg leen loxo. Tribune ne maître Abdoulaye Mboup mooma ma nga bokk ca UNTJ di Union nationale des travailleurs de la justice. Sûreté urbaine moo ko teg loxo démb ci ndigalal procureur ma koy toppee kàddu yi ñagas yu mu yëkkati ca kaw juge Mamadou Seck. Le Quotidien ne mbiram maître Ngagne Demba Touré jur lu ni mel. Coow li juddoo ci kàddu yi Farba Ngom révélation ñu koy yeggee mooy tuuma yim yëkkati teg ci kaw ku mel ni Dame Mbodj ne président Macky Sall dalal na ko te am na lu ñu sékk. Dame Mbodj nga cay raggu deram ca boobaleb yéenekaay gu mu weddee ba tëdd ca naaj ba. booba jamono ca l'info yaanaa maara nga naan lu waa d'amnistie bi bañ a jàll jaral noo xeex ba tëdd ca naaj ba. yéenekaay bi ne Aliou Sané ñamu àndal fas na lu yéene taxaw temm ci juridiction yi ne ci réew mi ca bitim réew defante nguurug Macky Sall gi ba loi d'amnistie bi du fu jàlle. Fou Malade ne fi mu ne li ñëpp war a laaj mooy ana lu waral Macky Sall li gaawantu bëgg a jàllale bi lépp loi. Maître Abdoulaye Tine joxe tontu ba ne Macky Sall boppam la bëgg a amnistie moom ak ña àndoon di joxe ndigal yi jur musiba mbaa kumba ci réew mi muy ay bakkan yoot ak nit ñu gaañ mbaa ñu yàq seen dund ba faaw. moom Maître Abdoulaye Tine mu ne bi lépp loi yi bu jàllee du tee daanu ko attaqué ca conseil constitutionnel fépp fu yoon maye ñu xeex ko fa it daanu ko fa xeexee ndax nguur gi bëggul ci loi booba lu dul fomp njombe yi mu fi def. te Tribune Maître Abdoulaye Tine ne loola nag makee jaraw fi mu ni boppam kott la bëgg a amnistie waaye na xam ne bi lépp loi lu mu def ba mu jàll danañu def lu ni toll ba dellu siwaat ca njëkkee ko ca conseil constitutionnel mi nuy xaar bu loola jàllee mu wax ni dëppoowul ak constitution wu réew mi ñu des ak conseil constitutionnel mi Thierno Alassane Sall naan ca 24 heures pression yu mag a mag la ñu teg ca kawam moom borom république des valeurs ca boobaleb yéenekaay ma ngay wax lu koy firndeel. yéenekaay bi di ñu yëgal ne Sénégal gannaaw bañ firndelee ne gaz ak pétrole feeñ na fi ba tàmbali ca liggéey dugg na ca kuréelu réew ya am pétrole ak gaz te di ko jaay muy pays exportateur de gaz. booba jamono Walf Quotidien ne Union européenne ma ngay teg pression bu réere ca kaw Macky Sall ngir mu tëgg élection yi laata mandaawam a jeex. ca l'info it Union européenne ne ñu ma ngay sàkku ci kilifay réew mi ñu sàmm démocratie. journal bi ne bu weesoo Union européenne fi mu ne askan wi ci boppam ñoo jaxasoo la leen gën a ëlëm nag bokk na ci vacances du pouvoir maanaam njiitu réew bu wàccee nguur gi ana luy xew la ca Sidiki Kaba wax nag procureur Alioune Badara Ndao ca Vox Populi ma nga koy soofantal naan bëgg gis leen maag dégg leen ma kott moo ko ca dugal tap à l'œil la ko procureur Ndao tuddee teg ce ne nag lii ñuy waaj a dugg ak Macky Sall constitution bu Sénégal waajalu ko fenn. professeur Daouda Ndiaye ca l'Observateur naan Macky Sall na ko rafetal bu fekkee bëgg na njeextalu nguuram gi doon lu sedd. combat bu tàng jër bi ñépp doon seentu diggante Reug-Reug ak Boy Niang 2 sunu làmb nee na Gaston Production dana ko tëgg benn fan weeru janvier fii la ñuy yem ñun ci yéene kaayuk samedi ji ñaari fan weeru mars atum 2024 ñu ngi leen di ñaanal kenn ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.